asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su ne seen émission kaay fik duggaat na fi nga xam ne nag mooy ci Saly war a waxtaan ak ki nga xam ne nag mooy Babacar Ba moom nag mu ngi bokk ci Benno Saly dinañu waxtaan ak moom ci li nga xam nag mooy situation politique bu Saly en même temps waxtaan ak moom ci li nga xam nag mooy situation politique bu Sénégal laataa ñuy gën a sóobu nag ci waxtaan bi dañu koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñooy seetaan MMD Média Babacar ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum sang bi muy sëñ Babacar wala Khalifa maa ngi lay ziar yi ñëpp waa MMD Média yëpp donc di présenté wu maa ngi tudd Babacar Ba dëkk Saly di responsable des jeunes Benno Bokk Yaakaar au niveau communal donc di ziare mbokk yëpp di rafetlu encore une fois teewaay bi. di leen remercier encore une fois ci choix bi ngeen def c'est ma modeste personne merci. dafa mel ni ñun ñaar ay kii lañ ay tooma lañ. waaw mu ngi noonu ay turandoo lañ. voilà léegi laataa ñuy dugg ci waxtaan bi bu baax a baax dañu bëgg a xam Benno Saly naka lay doxee. bon Benno Saly ni muy doxee mooy rek Benno yi ni muy doxee fépp surtout au niveau départemental donc ñu ngi ci yoon ñu ngi doxinu ñu nekk au pouvoir. donc aussi surtout ci côté jeunes yi ñu ngi toog xam nga garder suñ sérénité xam nga di suivre le programme du président de la République son excellence monsieur Macky Sall. duñu commencé tamit dugguñu tàmbalee ko ci li nga xam ne mooy élection législative yi ñu gis ne à l'espace de li nga xam ne mooy 6 mois ngeen génn ci élection locale yi gagné ko ngeen demaat ci élection législative yi ngeen ñàkk ko défaite boobu noonu naka lay leen def. bon défaite bi moom mooy li may wax rek. amaana ñun c'est une première fii nii le maire maa ngi koy nuyu aussi au passage muy suñu kilifa monsieur le maire de Saly Ousmane Gueye bon comme rek le constat est général comme ni ko ñëpp gisee donc c'est une première moom mu perte élection mais aussi si ban anam la ko perte muy les élections législatives parce que dañoo génne si local mu gagné ko ak écart bu rëy ñu dem coalition Benno Bokk Yaakaar donc tout en sachant que aussi ne local yi dañoo amoon ay parti yu génne am ñoo xamante ne ci législatif yi ñëwaat nañ dooleel ko donc cela veut dire que ne écart bi waroon na mën a gën a yokk que local yi mais gis nañ ne ci législatif yi peut-être bon perte nañ fi ki fi gagné muy Benno Bokk Yaakaar muy coalition aussi Yewwi Askan bi muy coalition aussi donc ñu jëlee ko ci benn côté bu positif xam ne aussi c'est une sanction boo xamante ne c'est au niveau national donc ñu ne kat lii amaana nii la demee mais dañ koy jël analyser ko de façon positive perte nañ mais duñ ko jël mu naqariñu parce que aussi buñ fàtte ne ici à Saly ñu dañoo am suñu gëm-gëm bu ñu am mooy que ne lan ñu dañoo jàpp ne doomu dëkk bi moo war a nekk toujours au devant ñu koy gis comme rétroviseur donc du coup on a voulu que suñu maire ñu investir ko ci liste titulaire yi mais ñu yóbbu ko ci suppléant donc li nga xamante ne mooy côté jeunes yi ñu bëri mënuñu ko woon digérer mais bon finalement ils ont préféré voter sanction xam nga contre le parti au pouvoir muy Benno Bokk Yaakaar ba gis nañ ne résultats yi noonu la tëddee. loolu noonu kan moo ko digle xanaa kon maire moom moo digle loolu. parce que fi ñu ko teg moom moo ko arrangé wul ba mu def li nga xamante ne moom ngeen def. non même pas tamit. am na loo xamante ne aussi fàtte naa ko parce que bi ñuy commencé législative bi ñu ciy dugg première journée yi ñëw na mais après dafa feebar donc yeneen quoi ñeneen ñi ñëwoon xam nga ñoom ñoo nekkoon di doxal ànd seeg aussi ñun surtout les jeunes ñu nekk ci aussi di doxal mais bon maire masul joxe ay vote sanction war a genre moom loolu du sax mbiram moom dafa jàpp ne lu jot yomb moom jiital nañ ko war a jiitaluñ ko moom il doit mouiller le maillot comme ni mu ko defee et il a mouillé le maillot mais bon ndogalu yàlla mu tawat donc bon ñu gis ne kat ñun mu nekk fi wala mu ñàkk fee ne war nañoo mën a doxal donc ñu doxal def ci li ci war yëpp bon defet moo ñëw aussi comme ni mu amee ci au niveau ci yeneen département ci yeneen régions yi xam nga gis nañ ne aussi Yewwi Askan bi ñëw na xam nga ak doole xam nga donc tamit noonu lañ koy jàppee fii kon ñàkk a liggéey bi ngeen ñàkk a liggéey moo tax yéen ñëpp ñu sanctionné leen.
nekkul ñëpp la ñu sanctionné ci département bi am na ci commune yoo xam ne boo demee ñoom ñoo gagné fi nga xamante ni moom foofu la ñu nekk yéen ngeen nekk fi nga xamante ni mooy commune Saly ñu def leen nii kon da ngeen a bokk ci ñi nga xamante ni peut-être dañu jàpp ni liggéeyuñu wala li ñu doon def dañ ko war a yokk. bon du ma ne liggéeyuñu parce que vote local ak législatif c'est deux élections différentes donc bon lii local la lii législatif la donc législatif yi nag xam nga du maire bi rek porté woon le combat du maire bi rek moo nekkoon au devant n'est-ce pas donc c'est au niveau départemental ñu wàcc ko au niveau communal donc leader yi fi nekk au niveau communal bëri nañ donc te ku si nekk aussi am nga lu la si waroon nga ko def que le maire soit présent ou mu absenté waroon nga ko def. ko deful ko. bon man je peux dire que ne am na loo xam ne manqué na parce que bi dee da nga dem local gagné ak écart ñi divisé woon yëpp ñëwaat dajaloo xam nga doole ji waroon na mën a gën a yokk man c'est mon point de vue sama gis-gis la. mais selon toi kon lan moo manqué la loolu la wala lan moo ko wàññi. bon xam nga nit ki moom. ñëw naa si wax mais nag bi dee xol ñëwul ak yow sa doole xam nga day am faay. donc vous faites allusion à qui kon. donc du ñu ne diw la wala genre n'est-ce pas damay jàpp ne rek defe te ñëw ñu jàpp ne aussi c'est des réalités politiques ku nekk aussi day défendre ay intérêt xam nga man loolu laa koy jàpp. mais attends da nga ni ñi doon ñëw dañoo banque seen loxo cela veut dire que am na ñenn ñoo xamante ne ciblé ngeen leen léegi donc ñan la. bien sûr am na ñu ñëw nañ ak indi seen xol indi seen nit ñi mais am na ñoo xam ne nag ñëw nañ ñii si wax mais ñëwuñu ak seen i nit. non du ma fi nekk di lim tur non du ma fi nekk di lim tur mais c'est on est en politique ku nekk day défendre ses intérêts bi day ñëw doole ñëpp gagné xam nga bu boobaa ñu ne c'est le maire de Saly qui a gagné mais bon am na ñoo xamante ne nag xam nga ils seront toujours des éternels opposants donc li nga xamante ne ñooy Benno Saly dañoo dispersé wu loolu moo tax défaite bi. bien sûr Benno Saly moom dajaloo wuñ loolu moom man maa la koy wax Benno Saly dañoo dispersé wu de façon anarchique. lan moo waral loolu. bon bëgg-bëgg ñoom ñëpp. li ko waral mooy xam nga rek comme ni mu xewee tamit ci yeneen dëkk yi amaana am na koo xam ne moo waroon arbitrer muy le président de la République wala ki nga xamante ne moo jiite département bi le coordonnateur départemental. am na loo xamante ne amaana doxeewu ko wala xam nga am na loo xamante ne mu ngi koy bàyyi muy dem xam nga te li nga xamante ne ni day raam jëm si ñag bi boo ko arrêté wul bu fa demee day am kër donc waroon nañoo woo toute la famille et Benno Bokk Yaakaar ñu toog ni leen diwkat moo jiite nañ ko nangu parce que groupe boo gis dina am ñu jiitu am ñu topp si ginnaaw mais nag bi dee nga leen bàyyi ñu dem ku nekk di wane leadership am donc day kii quoi day tasaaroo. ba ban solution kon ngay proposé ba loolu mën a nekkaat ci élection léegi nga présidentielle ci ngeen jëm mu nekk loo xamante ne bu ngeen àndul li ngeen bëgg mën ngeen ko bañ a am. bon man li may wax mooy li ñëpp di wax tamit mooy que le président mu dajale moom en personne mu jël les choses en main woo département bu ne wala commune bu nekk mu dajale les leaders yi nga xamante ne ñoo fa nekk. mu dajale toog waxtaan ak ñoom xamal leen ne kat lii laa bëgg à ce que ñu doxalee parce que ñu ngi ci presque à moins d'1 an des élections présidentielles ñu toog waxtaanee ko li nga xamante ne mooy les tenants et les aboutissants ñu régler ko mu féete boor sinon bu dul loolu bu ñu demee présidentielle amaan na xam nga day ni muy demee rek lay demee. voilà léegi coowal hectares yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ay 9 hectares maire bi ban problème wala est-ce que taxee na ci wala taxewul ci loolu. bon amaana yaa ngi may dugalaat ci loo xam ne bon j'attendais pas à ce que nga posé ma ko parce que bëgguma ci woon a wax pour xam nga pour respecter li nga xamante mooy la décision des conférences des leaders bi nga xamante ne moo am ci collectif boobu noonu mais bon amaana comme da nga see njàmbaas yàqul sër bi dee du yóbbu aussi. yaa ni yàqul mbaxal comme ni ñu koy waxee. waaw ba tey mais bon mooy li may wax amaana DG bi génn na wax na. directeur général SAPCO génn na wax muy Souleymane Ndiaye amaana man boog à ma personne du ma ko blâmer parce que je me dis que ne moom biñ ko installé léegi y a même pas 4 mois ou 5 mois n'est-ce pas donc moom yu bëri da ko raw si SAPCO da ko échappé loolu laay wax da ko échappé SAPCO donc SAPCO boo xoolee SAPCO moom mu ngi ñëw rek di focaliser si 9 hectares yi wala 3 hectares yi mu jox mairie bi du loolu ñun SAPCO bi muy toroxal waa dëkk bi dafa yàgg
man mii en personne wax naa ko Amadou Mame Diop mi nga xamante mooy président assemblée nationale man dem naa ba bureau am wax naa ko nee naa ko ñun SAPCO on devait être les bénéficiaires ñun doomu Saly mais malheureusement on est les pires perdants amul dara loo xamante ne jóge na si SAPCO ñëw ci askanu Saly amul y en a pas directeur général bu fi ñëw da ngay ñëw doge tey jël sa part si naar bi dem doge tey jël sa part si naar bi dem alors que ça ne devait pas se passer comme ça SAPCO dafa ñëw ñu accueillir ko communauté rurale Malicounda au temps jox ko presque lu mat 584 hectares ci Saly donc loolu muy première convention bi deuxième convention bi ñëw gis nañ ne li fi nekkoon ñu ñëpp ñi juddu avant 2000 ñëpp gis nañ Saly ni mu meloon. da nga ni président ki nga xamante ne mooy maire Malicounda moom moo ko jox ci loo xam ci Saly. Malicounda au temps. mais loolu avant na convention la woon parce que aussi SAPCO bi ñu koy yoon la woon mu installé wu parce que c'est une société d'aménagement de la Petite Côte parce que kii di Petite Côte parle de Saly n'est-ce pas donc il fallait que ñoom ñu jox leen hectare autant d'hectares pour que ñu mën a def aménagement pour que hôtel yi mën a ñëw donc nag ci loolu ci la juree ay Savana Kumba ay Neptune xam nga et d'autres hôtels yoo xamante ne ñun ñii di doomu Saly ñun ñoo ko xam mais pas le directeur actuel muy Souleymane Ndiaye. léegi loolu est-ce que tamit peut-être ki nga xam ne moom moo jiite amu ci part de responsabilité ki jiite dëkk bi. non parce que ñun jóguñu rek yëngatu lu ñuy def lu ne interpellé nañ ñi ci war a interpellé amaana wax nañ ñu dañuy jàpp li ñu wax amaana wax nañ ñu aussi ñun dañuy ñëw xam nga jàpp ne on est des jeunes on a notre mot à dire sur cette commune parce que aussi Saly ñun ñëpp moom Saly suñu Saly te suba tamit ñun ñoo fi des. donc nag li nga xamante moo même bi dee sax ñoom ñoo am les prérogatives qu'il faut mais nag am na yoo xamante ne jekkul pour une raison parce que le président de la République son excellence monsieur Macky Sall ñëpp xam nañ ne tout récemment la demoon États-Unis jóge fa dem Chine pour dénoncer li nga xamante ne mooy l'injustice environnementale au moment où ñoom ñi nga xamante ñooy waa SAPCO ñu ngi dem séminaire en France pour Saly ville verte ñoom ils se permettent de faire des xam nga di agresser l'environnement di dagg garab yi di dagg nootu poumon vert loolu c'est un peu paradoxal te ñoom ci seen jëm bopp loolu c'était pas loolu waru woon sax jóge ci ñoom en quelque sorte la SAPCO s'est transformée en agent immobilier donc ñun moo tax ñu jóg taxaw ne lii du am il faut que ça cesse. voilà léegi dañuy taxaw ci gestion commune bi nga xamante ni mooy bu Saly bi parce que ñu bari ñu ngi dégg de wax interpellé naan Saly maire bi fi nekk liggéeyul am na ci yenn quartier yoo xamante ni amul ndox li fi manqué dafa bëri yan approche nga mën a wax ci loolu. bon mooy li may wax rek Saly 15 quartiers la n'est-ce pas Saly 15 quartiers la Saly bu ñun amaana ñiy wax loolu noonu ne le maire liggéeyul peut-être ñooñu bi ñuy ñëw Saly c'est vers 2004 2005 wala ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw tout récemment ay 2012 wala 2010 mais ñun ñi nga xamante ne ñun fii lañ juddoo on est des purs natifs de Saly mais ñun duñu wax ne le maire liggéeyul bi dee sax ànduñu woon ak moom bokkuñu woon ak moom camp duñ ko wax parce que képp kuy yeewoo Saly di doomu Saly tous les 15 quartiers confondus laay wax di fa yeewoo non waroo wax ne le maire liggéeyul c'est pas. pourquoi waruñu koo wax tamit. parce que dañu gisul lu leen doy moo tax ñu wax. parce que dafa liggéey parce que bi dee li nga xamante ne mooy tous ces prérogatives yi nga xamante ne moom la ko gestion permettre mu ngi koy def. comme lan ak lan. bi dee côté courant bi tous les quartiers sont électrifiés n'est-ce pas et accès à l'eau est facile. accès à l'eau waxuñ ma loolu de parce que nee nañ am na ci quartier nee nañ ma am na ci yoo xam ne àggu fa. ban quartier. am na ci yoo xam ne nee nañ ma àggu. da nga leen waroon laaj bu si mel ni benn quartier amul benn quartier man je suis un agent municipal amul benn quartier ba nii ñu ngi def ay extension d'eau ba nii. mais am na ci ñoo xamante ne dañu am suba guddi gi duñu am. non mais loolu c'est général loolu moom robinet buy tëj wala robinet bu pression bi faible loolu c'est. loolu chaque jour mu koy def. loolu ndegam fi nga xamante ne fa la lac de Guiers bi nekk muy Louga environ donc nag xam nga foofu noonu sax pression bi dafay faible. non mais bu leen xool ci ñooñu. non et cela veut dire que ne loolu c'est pas de notre ressort ñun li ñu man mooy le maire li mu man mooy def ay extension d'eau ñëpp ku mën a xëccal sa bopp. li mu man mooy def ay extension du woote à ce que mu ne kat lii
dama koy def de façon sociale muy les branchements sociaux mu def ko dugal ko si kër yi après nag qui veut ñëw xëcc sa ndox mais nag quant à ay pression tey dañuy am ndox suba amuñu ndox loolu moom ku koy wax président sax da nga koy tooñ mais nag bon dañuy jàpp ne xam nga rek ku jiitu kan ñu ne la sa ginnaaw rëy na. kon ngeen nangu loolu. non duñ ko nangu. duñ nangu ne loolu li ñuy wax noonu ça tient mais dañuy nangu accepter li nga xamante ne mooy ñoom li nga xamante ne mooy seen propos amaana ñoom dañoo gis ne liggéeyul dañ leen koy nangul parce que on est en démocratie parce que Sénégal lañ nekk dañ leen koy nangul mais ñun dañuy jàpp ne ñun on est le maire est en train de travailler donc nag li ñu man mooy dooleel ko gunge ko xam nga jàppale ko mu li. donc yéen jàpp ngeen ni lépp gongo quoi. du ma ne lépp gong parce que bon loolu moom su ma koy waxee mooy que ne xam nga amaana dama égoïste wala genre mais nag à 95% lépp gongo. kon jàpp ngeen ni maire bi moom lépp def na ko yéen da ngeen fiy toog a toog ba doyal après ngeen soog. non du loolu duñ ne dañ fiy toog a toog ba doyal mais li nga xamante ne moo ñu lié avec la population de Saly li nga xamante ne moo ñu lié ak Saly li nga xamante ne moo ñu lié ak xam nga lépp loo xamante ne war nañ ko def pour que Saly ku ñëw ñee ko ñu ngi si. yéen a ngi koy def. ñu ngi si. voilà léegi dañuy taxaw dem ci mesures yi nga xam ni nguur gi jël na ko ginnaaw accident yu métti yi nga xam ne amoon na di nuyoo la au passage di waxaale ñi nga xamante ne ñoo ñàkk bakkan seeni bakkan ci boobu la choc yàlla xaare leen àjjana yu kawe suuf sedd seen kaw ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñoom it ba ñu jóg dem doxi seen i ay soxla mën a dem tamit jege seen i ay njaboot ndax nekk na choc yu méttee métti yu ñu tegale woon ci semaine yi nga xam nag moom la ñu daal di génn ci loolu nag dañuy taxaw wax ci loolu nga xam ne mooy mesures yi nguur gi jël mu nekk yoo xamante ni peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñooy dawal dafay métti ci ñoom lool buñ ko appliqué. waaw comme ni fi nga commencé rek di jaale encore une fois ñi nga xamante ni ñëpp ñoo si ñàkk seen bakkan seen mbokk yi mais aussi di maso aussi blessé di ñaan yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen parce que ñun fii nii aussi à côté juste si suñ quartier bi am na koo xamante ne bon mooy ki ngeen dégg ne da doon dem pour ngénte doomam donc fii nii la dëkkoon tout juste donc di ko jaali aussi waa famille bi ñëpp xam di ñaan yàlla xaare ko àjjana waaye fa suuf si kawam bon comme li nga wax rek comme mesures yi jóg nañ wax nañ ko mais bon xam nga Sénégal moom y a trop de laisser-aller que muy ci secteur transport bi di beneen secteur boo mënti dem y a trop de laisser-aller li nga xamante ne mooy les mesures kii douane duñ ko jël au temps mais aussi buñ ko jëlee au temps sax xam nga ñi nga xamante ne nii ñoo ko war a respecté duñ ko respecté parce que dañuy gis ni kat waaw y a trop de mesures wala xam nga y a trop de propositions yu état bi di def wala yu gendarmerie yi di exiger alors que tel n'est pas le cas nit ki bu lay tere dara ne la yemal fi commencé fii yemal fii xam nga cela veut dire que sa kaaraange la bëgg mais waxu ko pour gàllankoor la parce que ñun ñëpp ay góorgóorlu lañ ku nekk da ngay xëy dem wuti indi sa njaboot mais nag bi dee nag góorgóorlu boobu noonu day dem ba xam nga exagéré di si am xam nga il est temps que aussi le pouvoir jël li nga xamante ne moom la ko yoon may xam nga mu teg ay mesures ñu appliquer aussi à la lettre. si je vous entends bien kon da nga d'accord ci mesures yi nga xamante ne état bi jël na ko. mais bien sûr bien vrai que ne certains disent que c'est des mesures de précipitation wala yoo xamante ne dañ ko jël parce que xam nga émotion bi xam nga et genre mais bon dañ ko waroon yàgg jël parce que ku si nekk rek mas nga voyager ku si nekk aussi mas nga toog dégg sa mbokk def na choc mais bii nii nag bon dafa ëpp te boo xoolee à chaque fois bon jéye yi fi am yëpp que muy si au temps du bateau le Joola jéye yi fi am yëpp à chaque fois ay surcharge la à chaque fois ay xam nga bañ a respecter règlement yi xam nga yooyu noonu moo koy indi te nag il est temps que aussi tamit ñu jóg ci teg les mesures kii douane xam ne tamit dëkk bi dafa am ay réalité te nag boo respecté wul li nga xamante moo fi nekk
leneen mën na la dal. mais est-ce que loolu mën na nekk comme lu tax man la est-ce que mën na nekk supposons tey koo xamante ne dafay jógee Dakar war a dem Ziguinchor jënd quelques trucs des fois am na ci ñoo xamante ne ay jakarta lañu yor am na ñoom ay matelas ak yeneen mais ñoom bu ñu ko deful ci li nga xamante ne mooy porte bagage yi naka la ñuy def ba yóbbu seen matériel yooyu. waaw effectivement li nga wax tamit jaar na bàyyi xel bu baax parce que aussi bien vrai mesure yi dafa war a am mais li nga wax dañ ko war a souligner mu leer. ñi nga xamante ne dañoo bëgg a ñëw jënd ay marchandises pour transporter ko amaana amul Ziguinchor Dakar lañ ko mën a jëndee ñooñu aussi war nañ leen bàyyi xel mais nag bàyyi xel bi c'est pas parce que dañ leen war a bàyyi ñu jël di leen teg ci porte bagage wala genre mais mën nañu ut ay taxi bagage c'est possible ut ay taxi bagage ne kat taxi bagage yi boo buggee yóbbu say marchandises de Dakar à Ziguinchor ñii ñooy taxaw. ñii ñoo koy dem mais bi dee de Dakar à Saint-Louis aussi am na ay taxi bagages yu taxaw loolu yëpp c'est des normes yoo xamante mën nañ ko teg c'est des organisations xam nga parce que nit ki kat da ngay xool li nga xamante mooy manque ci sa gox nga apporter ko comme solution mais doo toog di critiquer di ne non lii waroo am mais da ngay jéem a bokk ci ñuy indi solution loolu c'est des solutions yoo xam ne peut-être état bi war na ko mën a teg à ce que ku ci nekk kenn du ci gaañu quoi. d'accord porte bagage nga wax mais est-ce que Sénégal pare nañ pour def loolu noonu ndax du nekk luy metti ci ñi nga xamante ni ñooy clients yi. non xam nga nit ki moom mooy li ma wax état bi day bëgg lii client bi bëgg lii mais nag client dafa xaw a niróo joueur football xam nga dañoo xaw a égoïste sa lay wax parce que ñoom seen bëgg-bëgg rek ñun ñëpp ay client ñun ñëpp dañuy voyager n'est-ce pas yow mi boo da ngay jóg di voyager amaana ñu ne la kat. sa valise bi waroo ko uuf nga ne noonu dama koy uuf n'est-ce pas mais nag borom oto bi du xool ne kat sa uufaay boobu la lay bàyyi parce que bu la bàyyee ak uufaay bi yow di nga jeune ki nga xamante moo nekk sa côté donc dañ koy jéem a ànd ak xel ànd ak dal ku nekk aussi xam ne yow sa responsabilité wala sa bëgg-bëgg fii la commencé mais bu keneen tamit fii la commencé ñu respecté yëpp parce que lépp c'est une question d'éducation lépp question de comportement la mën nañ ko toogee waxtaan ko xam nga mais aussi jëfe ko. mais loolu c'est des solutions yoo xamante ni état yi war na ko mën a ut mettre que en vigueur muy xam nga dina permettre mu créer waat d'autres emplois xam nga envers les jeunes xam nga mais aussi si chauffeur taxi wala chauffeur bus yi. mën na créer waat d'autres emplois mais man tam mën na indi d'autres difficultés ci ñi nga xamante ne mooy clients yi parce que am doole yi tolloowulu te am yi xam nga jamuñu c'est ça le problème déjà boo defee loolu noonu li ngay fay passe payé pour dem. peut-être bagage yi gën a bari passe bi tamit noonu lay bare mu nekk loo xam ne amaana bu doon ci bus bi ci lay gën a yombee est-ce que tamit loolu di indi ay jafe-jafe. non pour man moom du indi jafe-jafe parce que lépp ay mesures la lépp aussi question d'organisation la mooy ñëwaat li ma lay wax saa su ne. parce que waxul lu neex nguur rek ngay wax instant non même pas waxuma lu neex nguur mais damay wax loo xamante peut-être solution la boo xam ne war nañ ko mën a mettre. solution yi nga teg nii moo taxawul. parce que bi de même beneen nguur bi bu fi jógee keneen kiy ñëwaat sax mën na koo appliquer parce que doo dem Europe n'est-ce pas terre bii nii rek doo fa dugg ak sa benn quantité de bagage n'est-ce pas ñaata station de pesage ñoo nekk ci yoon yi mais amaana ñu ngi koy respecté amaana respecté wuñ ko ñaata yoon ngay taxaw bus romb la yàpp plus de xam nga 2 mètres et quelques ay bagages ci kaw donc yow en âme et conscience di nga xam ne lii nii du yoon mais nag il est temps que aussi ñu normaliser suñuy mbir de telle sorte que jëye bu amee sax dina doon benn kii boo xamante ne nii day doon bu légère. en tout cas sànq ba léegi yaa ngi wax lu leen neex rek xaw ma nu mu demee noonu lu leen neex rek ngay wax. non yàlla xam ne du lu ñu neex parce que aussi loo xamante ne catastrophe la mu ñëw daanu suñ kaw mu metti ñu le président décrété une deuil national que nga nekk au pouvoir wala opposition donc dina la metti parce que ku nekk am nga si njaboot n'est-ce pas donc nag moo tax ñu waxee nii moo tax ñu jéem a kat si suñu xalaat bu gàtt jéem a indi ay solution. d'accord léegi ñu dem ci 23h bi nga xamante ni moom lañ leen di bëgg a arrêté est-ce que tamit 23h nekkul luy teel trop. waaw pour man moom 23h teel na waaw wax dëgg pour man 23h teel na parce que aussi amaana période bi ñu toll la mais si jamais nga bëgg a jógee boo maraîcher bëgg a daw bëccëg pour dem Fuuta ñëpp xam nañ ne ak climat bi fa am tàngoor bi day metti li ñu man mooy di daw guddi
mais nag amaana état bi war na xoolaat foofu noonu heure bi soit mu def ko 2 heures du matin wala 3 heures pour man bokk sama point de vue mais 23 heures pour man dafa gàtt trop. ay déjà gàmmu ay màggal événement yooyu bu ñëwee lu ñuy def. yooyu yëpp aussi dañ ci war a jël en compte parce que aussi bi dee gàmmu ñi nga xamante ni ñëpp dañuy ut ay dalwaay dañuy ils seront obligés à ce que seen bagage ñu teg ko ci kaw mais amaana aussi bon mën nañ ko appliquer d'une certaine façon boo xamante ne nii xam nga du déborder parce que ñu ngi naan jéyee mais bon amaana du sax bagage yooyu noonu moo causé explosion pneu yi comme ni ñu ko waxee mais amaana tamit moom moo ko posé parce que aussi bi dee poids bi nga xamante ne moom la oto bi war a chargé donc poids boobu da ko dépassé largement xam nga bi dee pneu bi aussi du pneu bu bees mais noonu lay demee à ce poids explosion day am. c'est-à-dire que ni instant bi li ma doon wax peut-être mën nga ko rejoindre kon porte bagage dindi ko mën na bañ a nekk loo xam ne du caadu la quoi. non déggoo ma ne d'une part solution la mais solution nag. dañ ko war a dindi. da nga fa ni fee wax fii. solution la. déggoo ma ne d'une part dañ koy dindi mais d'autre part aussi mën nañ ko bañ a dindi pour indi leneen loo xam ne solution la et donc vice versa la parce que ñii lii moo leen arrange ñii lii du leen arrange mais aussi pour indi une touche wala créer waat beneen emploi wala beneen opportunité à ce que keneen gagne vie mais mën nañoo teg les bus taxi bagage. donc nguur bi daal da nga leen di bañ a wax ne bi ñuy jël seen décision yi dañ doon tarax yi di dem rek xamuñu lu ñuy def. dégg bi ñuy wax bi may commencé nee naa peut-être ils étaient emportés par l'émotion. oui par l'émotion du ma ne xamuñu li ñu war a def mais peut-être émotion yi moo leen kii parce que aussi ku nekk aussi yow da nga koy xoolee sa bopp amaana mas nga jël décision boo xamante ne c'est une décision brusque xam nga pare nag toogaat ne waroon naa defee nii. daanu nga quoi da ngay xam ne daanu. waroon naa defee nii wala mënu ma woon defee nii. da ngay xam ne daanu. non du daanu parce que fii moom ni ku nekk rek décision boo jël rek soit arrangé na la mais dérangé na keneen mais nag pour ne pas vexer l'autre mooy tax nga yaakaar ne kat mënoon nga defee nii xam nga parce que Sénégal lañ nekk ni ñoo bëgg masla xam nga rafetal donc nag ci sens boobu la ñuy waxee. voilà léegi ñu dugg ci situation politique bu Sénégal gestion Cour des comptes bi nga xamante ni mooy jur coow chaque jour fii Sénégal bon ñu bëree ni état bi duñu topp li nga xamante ni mooy ministre yi ñu nga xam dañ leen a jàpp ci ay milliards yoo xamante dañ leen ciy tudd ñu bëri nag amuñ ci yaakaar ni dinañu topp loolu yow ban jàngat nga am wala ban approche nga am ci loolu. waaw avant tout bon di wax ne rek rapport Cour des comptes bi bon je pense que ne ñun buñ nekkul première commune bi ci Cour des comptes félicité muy la commune de Saly de passage di féliciter le maire di féliciter suñu secrétaire municipal bi di féliciter ñi nga xamante ne mooy waa cellule des marchés publics ci seen liggéey bu rafet bi ba waa Cour des comptes féliciter leen ci donc bon di leen ci jaajëfal encore une fois mais tamit di wax ne tamit peut-être bon ñi nga xamante ne épingle na leen bon état la pouvoir la moom moo leen ilif ñoom ñëpp mais nag il n'a qu'à que il faut que aussi ñi nga xamante mooy waa Cour des comptes def li ci war. parce que def nañ li ñu war a def ba pare. def li ci war mais nag le président en personne jël li nga xamante mooy ses dernières décisions ku mu war a sanctionner mu sanctionner ko ku justice war a sanctionner mu sanctionner ko donc c'est ça parce que aussi foog ñu dépasser niveau bi que ku toog rek da nga war a nguuru ku toog rek da nga war a lekk non foog ñu dépasser ko. parce que la neex kenn dara du la ci fekk. il faut que yii nii yëpp ñu weesu ko parce que boo xoolee ay CREI yi xam nga ay Cour des comptes rapport yi nii xam nga ñi koy waral amaana bon manque de sérieux laa koy tuddee wala au moment où ñuy cotiser suñu 100 francs yooyu ngay cotiser sa téeméer pour lan def ko ci la gestion du Covid moment bi nga xam ne président mu ngi woote appel à ce que ñu am 1000 milliards donc amaana keneen mu ngi am intention beneen donc nag c'est injuste à ce que ñii di joxe ñii di lekk parce que aussi néew ñu goro di bay baabu ndi noonu si dëkku xama goro di bay baabu ndi ne dañ ko war a weesu dañoo war a ñëw kat indi suñu xam-xam indi suñu doole indi suñu am ci dëkk bi pour que le Sénégal puisse s'émerger comme ni ko président di waxe mais pas di jël di rawale non. donc yow est-ce que am nga yaakaar ni affaire bi dina am fu mu mujjee. non pour man dina am suivi bokk pour man dina am suivi parce que dégg nañ le premier ministre Amadou Ba wax na si te bon comme wax na si man je pense que ne dina jël li nga xamante ne nii mooy ay responsabilités
ànd si la ak le président de la république dooleel waa cour des comptes justice bi def seen yoon ku ñu war a sanctionné ñu sanctionné ko xam nga et après on passe à autre chose. léegi kat day bëgg a yàgg te opposition ku fi def benn affaire bu ndaw rek ñu ñi la jeex tee dugal. non bu dee loolu noonu boobu ba léegi muy traîner nii. non yaa ko fi wax sànq xam nga duñ dégg tëll rek ne damm na. loo gis lu nekk noonu la ñuy def ci opposition bi dañuy dégg teel rek ni damm na kon. ndax kuñ ci jàpp ku ne dañ naa la ciix ba cay ngay def dara suba ga ñun la ciix. loo gis lu nekk rek dafa laaj jàngat loo gis lu ne aussi da nga koy suivre surtout loo xamante ne nii affaire xaalis la xam nga affaire gestion la dafa laaj ñu topp ko étape par étape lu nekk ñu xam fu mu jógee ak fu mu dugg ak fu mu jaar ak lan moo ko taxoon jóg donc loolu études yooyu yëpp foog ñu defaat ko pour mën a sanctionner. moo gën a doy waar affaire viol. non pour man moom mooy li may wax rek affaire viol man dama si xaw a maandu c'est pas parce que da nga ma tiimalee micro ma siy wax affaire viol pour man dama siy maandu quoi parce que amaana yàlla rek a xam allahu alam n'est-ce pas loo xamante ne yow yëgoo fa muy dugg xamoo fa mu duggee xamoo fan na xamoo fu mu féete boo ciy wax da nga ci war a wax ak maandu parce que yàlla rek a xam quoi parce que ku mu doonoon du la neex donc man je me dis que sur ce donc man je passe quoi. voilà tu passes mais lépp lu taxoon ma wax la loolu da nga ni affaire xaalis dañu war a jël suñu temps te affaire viol bi du nekk lu garaaw jëluñu suñu temps ñu bëgg a jël rek patamee ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko dugal moo tax man la damay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy li ñu wax sànq rek affaire bi dafay traîner boobu ba léegi day traîner kenn waxaatu ci. non viol ak sàcc pour man ñaar yëpp a yem n'est-ce pas amaana nit ku nekk aussi ak sa féete tamit on est en politique buñ fàtte loolu li nga xamante ne mooy yow sa état d'âme yow nit ku ordinaire ak li nga xamante mooy état d'âme politicien moom qui est dans ses œuvres xam nga mais loolu aussi il faut savoir faire la part des choses fii kenn bëggul wujj tamit politique la yàgg nañoo gis politique boo xamante ne reyante am na si leneen ak leneen am na si. kenn bëggul wujj ba doo tegal affaire yi ci yoon. non xam nga teg yoon moom wala ñàkk teg yoon man xamuma ko yow xamuma ko n'est-ce pas amaana ñoom am na si luñ sukkandiku amaana yow am nga si loolu sukkandiku bay défendre thèse xam nga est-ce que ñaar yi yemuñu détourner fonds ak viol est-ce que yemuñu mais man du ma ko mën a def parce que du ma cautionner kat nit ki dugg na fenn rek ñu ne ah lii la fa doon def n'est-ce pas mais aussi du ma cautionner ne waa rapport bi génne na rek ma ne ñoom ñoo def n'est-ce pas donc sur ce man je préfère rester au juste milieu et nekk ku positif xam nga xaar li nga xamante ne mooy liggéeyu Cour des comptes ak li nga xamante ne mooy justice. waaw ñu gaaw ci dossier bi mais aussi transit ci côté boobu parce que aussi le temps ne nous attend pas. ñu gaaw ci ñaari dossiers yooyu quoi. ñu gaaw si. ñaari yëpp. non déggoo li ma la affaire moom amul kumba am ndey amul kumba amul ndey il ne faut pas déshabiller Jean pour habiller Paul c'est ça. voilà léegi ñu jëm ci présidentielle 2024 Saly naka lañ koy waajalee. bon pour le moment moom bon comme yeneen communes yi rek am na ñoo xam ne commencé nañoo def seen investiture mais Saly amagul. tax loolu. mais amaana aussi dañuy xaar amaana ku nekk yaa ngi toog sa ruq di xaar président woo la bu day rejoindre rek li ma la wax sànq il faut que président jël ay responsabilités am woo njabootam ñi nga xamante ne moo leen bokk uuf mu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom parce que kenn ku ci woote rek amaana keneen ku du wuy ji n'est-ce pas parce que du benn quelqu'un qui aspire d'être le maire wala quelqu'un koo xamante ne nii il fait partie de APR mooy jékki rek woo le maire jóg di ko wuy ji non non il faut que le président lui-même woo njabootam toog ak ñoom waxtaan ak ñoom bu ko defee nag affaire yi mën a déclencher wu parce que fi mu doon nii moom tout est bloqué quoi. d'accord te 2024 léegi mu ñëw malentendu boobu lan mooy problème bi ba ñu bokk bëgg-bëgg ba pare mënuñu ñoom juboo ci seen biir. non loolu moom foofu la am. bii da cee raw quoi. loolu moom foofu la am lii nag moom mooy li ma wax ñun mooy li may wax parfois rek ci mouvance lañ nekk mais tamit ci mouvance boo xamante ne ku nekk bëggoo sa morom jiite la te nag loolu à chaque fois buy am rek attente day am parce que il y aura beaucoup de mots qui ne se disent pas et on ne met pas les points sur les i pour que les choses soient claires si loolu nag arbitre
bi nga xamante ne mooy le président moom mooy sonné la fin de la récréation pour que xam nga ñu mën a continuer moom rek pour man moom kese moo mën a joxe li nga xamante ne mooy les ordres à ce que ku nekk respecté ko wala mu ñàkk ko respecté parce que 2024 c'est bientôt donc comme moom moo bëgg ñu investiraat ko xam nga donc. Macky Sall moo bëgg ñu investiraat ko. non mais gars yee koy wax parce que ñaata yoon ngay. ni moom attends su ma ne moom cela veut dire que ne ñun man je me réfère ci li nga xamante ne moo am ailleurs ñaata gox nga dégg ne investir nañ ko investir nañ la candidature du président ñaata nit. bari na déggoo keroog permanence bi ñu ne investir président de la république dégg nga ko wala déggoo. est-ce que nekkul dañu fa doon xeex sax nag ñoom man seen problème moo ma jaaxal quoi. dégg nga ko au niveau départemental dégg nga ko fii si di Mbour dégg nga ko n'est-ce pas donc cela veut dire que ne am na ñu commencé am na ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar parce que kenn bëggul sa morom jiite la même si gën a ñun ñoo xam nañ le coordonnateur départemental c'est maître Omar Youm mais département mënul am tant que ay commune amul n'est-ce pas donc nag ci commune yooyu y a n leader donc nag foog ñu toog waxtaane ko. voilà léegi dañuy wax troisième mandat dañ ko fi tere ñu bari loolu la ñuy wax kon yow d'accord nga instant bi nii président Macky Sall déposé waat candidature am bu nekkee troisième candidature. non man côté boobu man je me dis que ne xam nga lan la buñ naxante ñun ñoo fi voté woon constitution bi et référendum oui ou non. mais moom moo fi taxawoon ni ñaari mandat la yam boobu ca pare na ci. et xam nga lan la ñun buñ nax suñu bopp laa la wax. wala boobu moom moo bëgg a nax nit ñi. non naxul nit ñi ñun ñoo bëgg a nax suñu bopp Barthélémy Dias li mu fi waxoon leer na moo ne woon 2024 bu kenn taxaw ne Macky Sall amul droit à un troisième mandat ku ko fi wax rek da nga yeb population bi n'est-ce pas moo ko fi waxoon. waaw mais moom Macky Sall moom tamit moo fi wax ni ñaari mandat la yam dem yoon. du moment où ki nga xamante ne tey ci potentiel opposant am la bokk xam nga mais ndegam moom moo fi taxawoon ci télé yi ñëpp di ko gis chaque jour mu wax loolu donc nag ñi nga xamante ne nii nag ay al topp lañ ñoo féete ci ginnaaw nañu yeewu bañ gars yi dugal leen ci ay guuta ñoom buñ attends ba mu taxawee wax lu avant mu wax nee na ñëpp xamoon nañ ne mag Ablaye Wade amoon na occasion pour def un troisième mandat n'est-ce pas ñoom ñu taxaw xeex loolu noonu am na ñu ci ñàkk seen bakkan 2024 bi mu ngi ñëw yàlla li amoon 2012 ba mu amaat n'est-ce pas mais nañu yeewu xam ne li mu bëgg bu amee kay peut-être ñaan ma ko yàlla mais loolu moo fi nar a amaat. non attends loolu amaana mu am amaana parce que ñun ñëpp. foofu nga toll amaana mu am amaana. boo gisee ma wax loolu amaana ñun ñëpp dañuy wax ak suñu nafsu n'est-ce pas ak li nga xamante ne mooy rumeur yi ñuy dégg chaque jour mais man mi manuma la wax ne président moo taxaw ni moom day defaat kenn xamul waxagul donc nag nettali géntu morom nag ci dëgër fit la nañ toog di déglu 2024 c'est moins de 10 mois wala 9 mois donc c'est bientôt ñu ne on est au mois de janvier donc nag 11 mois moo fi des donc wait and see. donc sànq ma la déggee ñi nga xam ne dañuy def ay cérémonie d'investiture dañ koy def noonu pour dëgër fit moo tax ñu koy def. waaw pour man moom. ñoo dëgër fit pour man moom dañuy jiitu paaka ci mbaram. waaw man moom loolu laa ko jàpp pour man dañuy jiitu paaka ci mbaram mais tamit politique moom en politique tout est possible ñii dañuy def pour influencer ñii nag di def pour xamal li nga xamante ne mooy la réalité de la société. voilà mais ak lu mën a xew nag na bàyyi xel que ni moom moo fi taxawoon ni ñaari mandat rek lay def. mais ñaari mandat lay def ñaari mandat et pour man. ñaar kese bu. li nga xamante ne mooy juridiquement yoon may na ko mu demandé waat. mais moom taxawul wax yooyu yëpp. moom li mu fi wax dafa leer. non fii mooy li ma wax fii kenn du ñëw ne kat man fii laa jëm même bi dee Dakar mooy sa jëmukaay sax di nga jéem a ut ay raccourcis ne war naa jaar Gandigal war naa jaar campement n'est-ce pas bien vrai que ne sa départ mooy le point A mais sa arrivé mooy le point B bi nag foofu ngay jéem a lëre nit ñi. li may wax dégg nii lëre kon dafa lëre nit ñi en tant que président de la république di lëre nit ñi. mais ñun ñoo nangu ñu lëre ñu parce que ñun ñoo voté référendum le oui et le non mais aussi si oui et non bi si texte yi dañu mettre point virgule mais pas point final. point final la war a doon man problème bi lu tax nguur. mais point final bi la population ñoo ko waroon demander mais dañoo bàyyi ñu mettre ñu point virgule te luñ la wax point virgule foo am fu nekk rek y a un autre phrase. référendum bi est-ce que bañ koy voté Macky Sall leeraloon na loolu lépp. gi nga nit
nit waroo bàyyi rek ñu ne dañ lay jëmee ci néeg bu lëndëm bi rek nga dugg fa. mais bu leeraloon loolu amaana lii moo am du ko am. pour man il faut savoir lire entre les lignes en plus de ça le président mu ngi liggéey nañ ko jàppale à ce que mu liggéey comme moom day demander un troisième mandat wala demander wu ko nañ ko bàyyi mu liggéey et 2024 c'est bientôt yàlla nañ si egg ak jàmm comme moom mooy dem wala xam nga beneen plan am lay copter donc xam nga nañ ko bàyyi mu liggéey bàyyi wax ji bàyyi ko à ce que mu prononcé wu wax ne day bëgg na wala bëggul. dafa mel nag loolu mooy yoon beneen plan mu ñëw copter ko après affaire bi jeex. kenn xamul lan mooy yow xamoo lan mooy intention man xaw ma lan mooy intention amaana ñeneen ñi ko jege sax xamuñu lan mooy intention loolu la. mën a xew daal bu fekkee bëgg na Sénégal. waaw na bàyyi waxu troisième mandat comme ni ko peut-être ni ko nit ñi di wax. non pour man moom ay président bëgg na Sénégal moom kenn du ko wax parce que bëgg Sénégalam moo tax mu ñemee yëkkati loxoom ne bëgg naa moo tax mu ñemee gagné doxal dëkk bi ba dëkk bi nekk sur les voies de l'émergence. waxu politicien la rek. non du waxu politicien mais réalité la lu ne fàng kenn du ko jeex doo taxaw fenn ne Ousmane Gueye maire Sall liggéeyul doo taxaw fenn ne Macky Sall liggéeyul. moo la ko wax wala boo ko waxee tamit da nga bëgg lu neex ki ngay introsé rek loolu moom c'est indéniable loolu moom mënul nekk. sa xalaat rek nga wax ci loolu. ak yow sa xalaat. même yow yaa wax man waxuma même opposants yi sax boo leen laaj day la non liggéey na mais lii chaque jour da nga koy dégg non président liggéey na mais nag lii ñoom à chaque fois liggéey na mais troisième mandat bi mooy seen problème loolu moom mooy seen Covid fi mu toll nii troisième mandat bi rek mooy seen Covid moom. déjà mu ngi noonu liggéey na d'accord comme ni ko ñooñu noonu lañ koy waxee liggéey na mais lii troisième mandat troisième candidature. def na li nga xamante ni yaa xayti war na ko def te def na ko est-ce que tamit du dem noppalu génn fi génn bu rafet. non noppalu am na droit noppalu mais nag nañ ko bàyyi mu dem ak xelam buñ ko imposer dara buñ ko forcer si leen nañ ko bàyyi rek parce que aussi kenn du saaxami sa lañ ci morom. yow ni ma la déggee moom validé nga troisième candidature ba pare. mais constitution bee ko validé. yow moom validé constitution bi moo ko validé moo ko validé. lan ngay jeexalee. bon di jeexalee rek ne bon maa ngi leen remercier waat encore une fois si teewaay bi et si choix bi ngeen am ci man mais aussi di lancer un appel à toute la jeunesse du pays et du département de Mbour particulièrement à la jeunesse de Saly di leen wax ne rek actuellement ñun ñoo war a gérer suñu gox. ñoo war a taxawaayu leader ñoo war a taxawaayu responsable waruñu taxaw fenn di nangu politique di ñu féewale waruñu seetaan mukk benn leader politique di ñu xeexloo wala di ñu saagaloo parce que à part suñu lien social yi ñu am suñu lien parental yi à part loolu yëpp on est des jeunes et on est appelé à diriger pour un lendemain meilleur di ñaan rek xama nañ teg lépp ci dal buñ nangu kenn di ñu sacrifier parce que suñu papa yi dañoo jur yaar ñu teete ñu ñun nag c'est à nous de rendre à César ce qui lui appartient taxawu leen dooleel leen mais tamit sagal leen ba buñ leen rusloo buñ ñu dégg ci saaga buñ ñu dégg ci xeex buñ ñu dégg ci dara. jërëjëf Thomas sa kàddu. merci beaucoup. amis internautes yu MMD Média fii lañ leen ñëwaloon ci Saly doon jël kenn ci militant wu Benno Bokk Yaakaar di wuyoo nag ci turu Babacar Ba waxtaan bu am solo nag la ñu daal di séq ak moom mu nekkoon nag ci situation bi nga xam ne nag mooy politique bu Sénégal en même temps ak commune bi nga xam ne nag fi la nekk ki nga xam ne nag moo ko jiite di Ousmane Gueye wax nañu nag li nga xamante ni mooy situation bu département en même temps bu Benno Bokk Yaakaar ñàkk a jubboo bi nga xam ne nag daal dinay am ci fi nga xam ne nag mooy ci département bu Mbour yooyu yëpp nag waxtaan nañ ci mu nekk nag lu am solo loo xam ne nag waxtaan nag moom également ci choc yi nga xam ne wala tamit ndogal yi nga xam ne nag kii di nguur gi daal dina koy jël mu nekk nag ndogal yoo xam ne nag daal dinay causer problème daal dinay jur nag ay jafe-jafe ci serveur si dina amit ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ne nag ñooy clients yi ndax it luy jafe lijjanti lay daal di doon di wax nag nguur bi nga xam ne nag mooy nguuru Sénégal ñu xoolaat bu baax a baax yi les décisions ndax it buñ ko naree continuer dina nekk loo xam ne nag dina indi ay jafe-jafe
ndax ñu ngi commencé di dégg ay grève yoo xam ne nag ñii di chauffeur si ñu ngi koy daal di waajal loolee nag bu daal di amee dina nekk lu métti ndax it ñàkk bañ a dem wala ñi nga xamante ni ñooy chauffeur si bu ñu toxee lànk bañ a dem dina nekk loo xam ne nag Sénégal dina taxaw économie Sénégal dina taxaw yooyu yëpp nag ñu daal ci tenir compte bu baax a baax ndax bu amee dina indi ay jafe-jafe ay gàllankoor abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo def seen ay commentaires jaa ngeen jëf.